بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه صبي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen nuyooti bu baax te di leen siyaarati di leen fàttaleet rek ne noo ngi woon ak yéen ci nafile ko gi di nafile yu nuy woowee nafile Sëriñ Suhaybu na tolloon ci nag ci guddik ñaar fukkeel ga ak juróom-ñett guddik ñaar fukkeel ak juróom-ñett nag ñu jagleel ko ci téere bii di téere Sëriñ Suhaybu nafila gu am njariñ ndax Sëriñ Suhaybu mi ngi wax naan ku ca julli moom guddi googu di guddi 28e suur guddi ñaar fukkeel ga ak juróom-ñett ku ca julli ñeenti rakan bu ci ne ba mu jàngee Faatiha ba noppi teg na ca wattiini ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak suuratul Ixlaas lu ci ne juróomi yoon teg na ca wattiini ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak suuratul Ixlaas lu ci ne juróomi yoon lu ci ne 5 fois bu noppee mu jégalu yàlla lu mu man ba mu noppee jégal na yàlla la mu man kon des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj ci def loolu des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj kon julli gi daal mi ngi noonu julli gu am solo la boo xam ne daal képp ku ko def ngir yàlla rek ay bàkkaaram moom des na ko jéggal yu njëkk ak yu mujj kon di leen wax rek ngeen di farlu ci julli ndax julli yu ama am solo la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu